diggante nit ak xaritam ni que ne ko boo jaaxlee par exemple bu nekkee ci yenn problème yi donc na xam ne am na benn doomu ndeyam bu nekk si wetam est-ce que c'est pour parler de Ndongo et Fada Freddy son bi est-ce que du yéen waaw en fait son bi bon man Ndongo du may bind Ndongo laa doon bindal quoi ok en toute sincérité man ba ma ko dégloo man loolu laa gis quoi dama ne Fada mi donc ñoom la quoi ñoom ñaaral ku nekk yëg-yëg la wax ci moromam quoi macha allah man j'ai écrit pour Ndongo ok et mais li nga xamante ne moom laa ci seen tuum mooy ne que ak li ma ci sàkku mooy suñu amitié ba nga xamante ne léegi suñuy njaboot sax dañoo laamisoo mën a inspiré réew mi parce que dañu nekk si dëkk boo xamante ne léegi doomu ndey ñàkk na xarit ñàkk na maanaam dafa gën a raar di nga am ay àndandoo waaye pour nga wóolu kenn dëgg ba mën ko dénk say mbir dafa xaw a jafe donc sénégalais bi wóolootul sénégalais bi te bu njëkk amoon na sénégalais danoon wóolu sénégalais danoon wóolu danoon am doomi ndey Sénégal danoon am sénégalais buy tukki sax am bàyyil ko bu doomu ndey ma ngoog danoon am xaritu benn bakkan ba dañ daan dénkante ay doom léegi da ngay wax kenn ay affaire dénkante doom mu ne yii wóorul léegi ak pédophilie bi nanga mooy wane ne dem nañ ba foo xamante ne léegi kóolute bi dafa rax ci suñu biir bu njëkk nit danaan joxe kàddoom mu jaral ko bakkanam léegi dañ dem ba nga xamante ne boo jotee ba même boo joxee sa kàddu ñaan la il faut nga signer parce que wóolootuñ kenn naka la sénégalais bi dem ba jotaat ci sénégalais bu gore bi waaw sénégalais bi nga xamante ne bu ne ànd dong lay fii te yàlla tax waaw looloo tax ñu def morceau bi ñuy wooyee Call My Name nag moo anglais la phrase waaw c'est en anglais mooy wooma rek wooma waaw mooy wooma